مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الحمد في الآخرة والأولى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عرج به إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى صلى الله عليه وسلم محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم محمد طبيبنا الأمام المبري الأمراض والأسقام زد لساني نوّر جناني صف أماني وسد برائي أما بعد mbokki jullit yi yéen ñi taamu seetaan seen télé Mafatihul Bichri TV ñu ngi leen di nuyu ba gën a sell di nuyu jullit ak moroom jullitam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala guddal aw fanam te wéral ko lool defal ko tawfeex ba li mu yéene lépp rek sunu borom may ko kàttan ak man-man bam def ko ni mu ko bëggee te ànd koog ñun waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa yépp rek bàyyiwun kenn waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem jullit yépp rek bàyyiwun kenn di amaan mbégte ak kontante dellusiwaat seen jataay bi di émission keppaaru soxna yi macha allah di rafetlu bu baax ñi nga xamee ne ñi ngi koy topp macha allah moo xam ci télé bi moo xam ci internet bi waaye ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi nga xam ne ñu ngi koy topp Bichri TV macha allah. tey nag seen émission keppaaru soxna yi ginnaaw bi nga xamee ne macha allah indi nañ leen dénkaane bopp nga xam ne sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul moom moo nu ko dénkoon ñun soxna yi tey nag incha allah bi isnillah des na àndaat ak yéen indi leen dénkaane bi nga xam ne macha allah sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul moo ko dénkoon suñ mbokki góor yàlla yi waaye mu mel nag dénkaane bi macha allah nekk na dénkaane boo xam ne jigéen mën na see jariñu góor mën na see jariñu waaye ndaw li nga xam ne sax day sàkku xam-xam mën na see jariñu waaye daal dénkaane bi nekk na dénkaane boo xam ne macha allah ñëpp la mën a jariñ moo tax ñu fas yéene see ànd ak yéen ci seen émission keppaaru soxna yi incha allah kon Serigne Touba mi ngi wax ne alayka ya muxtaaru bi ijtihaadi fi kulli saatin ala rashadi Serigne Touba mi ngi dénk sëñ bi na ko maa ngi lay dénk nga farru xam ngeen ne nit ki dafa war a farlu lépp lu muy def ci bépp anam moo xam bu fekkee ne dangaa nekk ci liggéey nga farlu sa bu baax waaye bu dee wàllu jaamu yàlla nga jox sa itte farlu sa waaye tamit bu dee sax dem na ba ci bu dee soxna si nga xam ne
mi ci biir këram di sëy fam nekk mu wane fa njàmbaar farlu fa loor lépp loo xam ne lu mu war a def la mu def ko waaye daal nit ki war naa nekk koo xam ne lépp lu muy yëngu na sa war na ak farlu ak tamit jàmbaar macha allah ndax loolu mooy li nga xamee ne moo am solo te sëñ bi moo nu ko dénk ne nag ci bépp nag waxtu waaw lépp lu mën di doon nag waxtu wu jot loo mën a nekk bu fekkee ne da ngay yëngu foo mën di yëngu rek ak lu mën di doon nag sa wane ak farlu ak njàmbaar ci bépp anam nag ak bépp waxtu nee na nag teyit nga def ko ci njub kon buñ dégloo sëñ bi lim ñuy dénk lépp rek macha allah bu xoolee lépp loo xam ne wax na ko ci waxam moo xam dénkaane bi nga xamee ne def na ko ci ñun soxna yi macha allah indi nañu ci ak njub waaye tamit gis ngeen fii indiwaat na tamit ak njub kon nit dafa war a nekk nit koo xam ne moo xam muy góor moo xam muy jigéen dafa war a jub ndax ak jub rek moo am solo jubadi nag buñ ko waxee nekkul ne rek ki nga xamee ne day sàcc day trian day def lu dul noonu kooku rek a jubadi déedéet mais kooku ku jubadi la waaye ba tey tamit jubadi macha allah mën nañoo jël misaal ñun soxna yi mën ngaa nekk ci kër di def loo xam ne loolu lépp tamit màndargay jubadi la ndax bu fekkee ne yow soxna si yaa ngi dem ci sëriñ yi di sëriñtu sa wujju di sëriñtu sa borom kër ba nga xamee ne lim lay defar sax du ko tay du ànd ak sagoom loolu lépp rek daanaka xeeti jubadi la ba ngay nekk ci bërëbu liggéeyukaay teyit la nga war a def dëgg-dëgg des na ngay tappale di jubadi loolu lépp rek xeetu jubadi la waaye sëñ bi nee na mu ngi ñuy soññ ak jub ndax loolu rek moo am solo ba tey sëñ bi mu ne walazimi taqwa warum taalluma wala tukasir layban fatan dama sëñ bi nee na walazimi taqwa warum taalluma wala tukasir layban fatan dama Sëriñ Tuubaa nee na ngay saxoo ak ragal yàlla ak jub taqwallah ragal sunu borom subhanahu wa taala ak jub kon nit ki dafa war a ragal sunu borom subhanahu wa taala waaye nag ànd ak jub ndax xam ngeen ne taqwa saa soo àndeek moom rek macha allah da ngay jub mooy ragal sunu borom looy def lu nekk rek nga séentu si xool si sunu diggante ak sunu borom moo xam looy jëf la moo xam looy wax la ak lu mu mënti doon moo xam foo nekk la nga fay def lu mu mënti doon rek nang ci xool sunu borom subhanahu wa taala waaye nag mu ne timit ginnaaw loolu timit na nga sàkku xam-xam macha allah kon xam ngeen ne sàkku xam-xam war na bépp doomu aadama kon bu yàlla dogalee nga am tu tànk tim ko teg ci yoonu mu sàkku xam-xam te xam ne loolu rek moo koy jariñ waaye timit bu yàlla dogalee yow say waajur xawoon nañoo kii amoon na gàllankoor ba fan la waroon a teg nga sàkku xam-xam loola defuñ ko waaye tamit bu yàlla dogalee nga màgg ba yor sa xelum bopp bul tax rek nga toog daan na man kat samay waajur jàngalun ma xamalun ma naa toog rek déedéet demal nga sàkku ji xam-xam ndax sàkku xam-xam moom du wees ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi nga juddoo ñu teg la ci berceau bi ba fi ngay faatoo ñu teg la ci jàggi foofu rek la lay sàkku xam-xam di wàccee kon sa giirub dund moo xam nga nekk mag imma nga nekk jigéen nekk sa kër di sëy donte dem nga ba am ay doom mbaa nga dem ba am ay sët sax nga dem sàkku xam-xam du wees rawatina nag macha allah suñ jamono ji ñu toll nga xamee ne
matuwaay yi nit ki mën a jaaree pour am xam-xam bëri na lool te bu la neexee fa nga toog ngay toog doo génn sa kër la nga war a xam lépp nga di ko xam la nga war a xam sa wàllu diine nag macha allah rawatina loolu moo gën a tax ñuy wax ndax xam ngeen ne ba bu set nit ki xam loo xam ne jàngaluñ ko woon ay waajuram jàngaluñ ko waaye nag jamono mooy dox ba nga xamee ne di nga jéem a xam loo xam ne nii di nga def effort di jéem a sonn di xam loo xam ne nii sunu borom subhanahu wa taala dogalutoon say waajur xamal la ko waaye sak farlu ak tamit say itte moom nga def ba la nga war a xam nga xam ko ndegam nag noonu lañ def ci wàllu àdduna wi rawatina ñu war a nag góorgóor bu baax jéem a xam suñuy jaamu yàlla macha allah rawatina ñun soxna yi nga xamee ne macha allah ñu ëpp si ñun daanaka lu ne mën nañ see sonn waaye bu fekkee ne xamuñu ni ni jéem a ni ni jaamoo suñu borom subhanahu wa taala dañuy toog rek te naan jànguma déedéet loolu du lay bu fekkee ne suñu borom dogal na jàngoo góorgóorul ba xam say farata xam say sunna xam ni nga war a jullee ni nga war a jàppoo ni nga war a sangoo farata li nga xamee ne daal macha allah loo xam ne sa farata jëmm la nga xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp kenn mun la koo defal loola kenn ku nekk war na ci góorgóoru ba xam ko doonte sax sa doom danga koo jël dugal ko muy jàng diine su wàccee la mu xam fexee la jël sa kaye mu jéem la jàngal ndax la xayaa fi diin kersa amul si diine bul rus na man kat ndegam mag laa dem naa ba ami doom dem naa ba ami sët rus na maa jàng naan xaw ma sama diine déedéet diine amul kersa lépp loo xamut danga ko war a gëstu laaj ko sonn sa nga xam ko ndax loolu mooy diine kon bu fekkee ne suñu borom dogal na nga am loo xam ne xamoo ko sa wàllu diine bu si rëy bu si am benn complexe jugal nga jéem a def effort jéem a xam nan ngay jaamoo suñu boroom jéem a xam sa farata jëmmu farata yoo xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp daa am jaamu yàlla yoo xam ne kenn mënu koo yóbbaaleel kenn ku dul yow rek yaa ko mën a defal sa bopp lu si mel ni laab kenn mënu koo defal kenn yow yaa ko mën a defal sa jëmmu waaye tamit lu si mel ni woor kenn mënu koo yóbbaaleel kenn yow yaa ko mën a defal sa bopp waaye li si mel ni jàpp kenn mënut a jàppaaleel kenn waaye ni ki noonu sangu farata kenn mënu koo defalaaleel kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp ak yu demee noonu kon loolu bu fekkee ne sunu borom dogal na mu rëcc la sag ndaw bis boo màggee rek mën nga koo jéem a dabaatal fexe ba jéem a xam sa diine bañ see am benn yoon kersa ndax sëñ bi nee na ni sàkku xam-xam kon sàkku xam-xam bëri na ay jaar-jaar yoo xam ne nit ki mën na see jaar pour xam diineem ndax nit ki dafa war a nekk koo xam ne macha allah lépp lu muy def rek da koy def ak xam-xam rawatina xam-xam boo xam ne dalay jariñ di la jariñ sa wàllu diine bul bëri fo gis nga nit wut a nekk koo xam ne day bëri fo ba mu ëpp nga xam ne daanaka nit bu fekkee ne sam fo dafa bëri ba mu ëpp sam xel daanaka doo ci bàyyi sunu borom subhanahu wa taala dara ndax xam ngeen ne foo mu bëri moom daanaka ànd ak saytaane foo jëm ndax buñ demee ci naxju dinañ fekk sëñ bi macha allah dina ko tere ba tey ndax Sëriñ Tuuba nee na ci naxju wala tukassir aysu kunta lahwa wa dahka ma taarrukin wa lahwa wattiraba wa tatawul ila tatallu'in ala hafiyin musjala fa innahu alamatu tayshi bada wa iffatul aqli liman ta'awwada gis nga sëñ bi nee na bul nekk nit koo xam ne
da ngay bëri am foo bu mu ëpp di foo di reetaan nga xam ne sa àdduna bi yëpp rek looy def lu nekk rek foo rek nga ci nga koy teg moo xam muy góor moo xam muy jigéen kon foo mu bëri baaxut ndax foo mu bëri ak reetaan loolu la sëñ bi wax nga xam ne sa yëngatu yëpp rek yaa ngi ko def sim fo loo dugg rek dugga sim fo da ngay gis ñoo xam ne daanaka waxuñu nag bu kenn yesaay nit ki mën na di kaf di ree waaye nag loolu lépp nag danga koy yamale waaye jël sa àdduna bi yëpp rek yamale ko si fo ak i reetaan nga gis ñoo xam ne sax dañuy jël bëgg a reetaan loo nit ñi wala lépp rek ñu koy teg si kaadaru fo di wax loo xam ne ëllëg yawmal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala mën naa dogal si ñoom loolu ñu doon def ngir fo rek wala ñu jublu si woon reetaan loo nit ñi loola mën na leen indi mbugal mu méttee métti te loolu lépp rek am foo moo koy waral kon nit ki war naa mën a not boppam ak ku man di doon moo xam muy góor moo xam muy jigéen foo mi xaw a yam waaye nag nga bëri am fo lool da ngay gis ñu daan diw moom daa bëri caaxaan nga xam ne lu mu dugg rek dugal si caaxaan moo xam bu dee liggéey da ngay gis ne ay caaxaan la siy dugal lu mu mën di def rek ay caaxaan la siy dugal sëñ bi nee na caaxaan yu bëri baaxut waaye nee na nag loolu day wane bu fekkee ne sa lépp rek am folaakum caaxaan nee na loolu màndargam matadi la ak màndargam xel mu manqué la yenn fo yu bëri day war a ne yow daanaka ñëw 100% bu fekkee ne danga koo baaxoo nag daa nekk sa baax nga xam ne sa àdduna bi yëpp rek foo amu benn bis boo xam ne di nga régler sa bopp lu may rek lépp rek yaa ngi koy sànq sa waxtu yëpp rek nga sànq ko si sim foo sëñ bi nee na loolu képp koo def di nga ko réccu wala géey di nga ko réccu ndax comme ni ma leen ko waxee bëri waana koo xam ne benn baat lay wax ngir kaf bëgg nit ñi ree te ëllëg baat booba mën na ko yóbbu sawara yàlla suñu borom musal te loolu lépp la ko yóbbee mooy fo bëgg reetaan loo nit ñi bëgg wan ne dangay fo dangay kaf bay wax loo xam ne ëllëg yawmal xiyaam da lay indil mbugal moo xam ne mu metti la loolu dara àdduna jëru ko moo tax sëñ bi nee na boo jëlee lépp sa dund gi yëpp nga def ko sim fo ëllëg yawmal xiyaam di nga ko réccu waaye ba tey ku tedd ki mu ngi wax ne wasbir alal balaahi wa taqaddudi wa dum ala sukoti wa tajalludi Sëriñ Tuubaa nee na dangay muñ balaayi ak lor yi gis nga nit dafa war a mën a nekk koo xam ne day muñ balaa ak natt yi ak lor yi lépp loo xam ne sunu boroom rek dogal na ko ci yow nga muñ ko waaye bul ñànki mukk ndax sunu boroom lépp lum la teg rek ba metti ci yow am na ku la jiitu ku la gënoon a metti le mu tegoon ko waaye mën naa am kooku muñ ko te saa su la tegee nattu soo ko muñee muñ ko gën a rafet rek macha allah la say toppaat di nga am mbégte waaye saa su la tegee nattu nga fàtte muñ ñànki di nga ko réccu kon sëñ bi nee na dañuy muñ balaa nga xamee ne loolu moo dundug doomu aadama moo ànd natt yeeg naqar yeeg lor yeeg tartar yi moo dundug doomu aadama moo ànd ndax sunu boroom du la bàyyi rek chaque jour nga nekk ci bànneex yenn saa yi dalay defal nga am bànneex lool ba mu mel ni mësoo am naqar waaye benn bis ñëw mu teglaw naqar ba mu mel ni mësoo am bànneex waaye bu boobaa na nga muñ loola muñ ko rafet macha allah te bañ koo def muñu ñàkk pexe na nga nekk jullit boo xam ne lépp lu sunu borom subhanahu wa taala wàcc ci yow neex na la na nga ko muñ ak lu mën di doon bu la joxee sant ko
bu la xañee sant ko ta nga jàpp ne loolu mooy li nga xamee ne mooy li gënal sunu borom subhanahu wa taala waaye bum la jox nga sant mu xañ la nga daal di nag wane ak macha allah ak ñàkk muñ kon sëñ bi dafa bëgg balaa yi nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ñu koy teg nee na ñu muñ ko rafet comme ni nga xamee ne nii la ko doon dénkee sëñ bi kon mu mel ni dénkaane bi ñun ñëpp ci mën a jariñoo ndax saa soo amee naqar am na ku nekk sa wet am na bànneex nga xam ne sunu borom noonu la def jamono tey dina la jox naqar ba nga mel ni mësulaa jox bànneex ëllëg mu jox la bànneex ba nga mel ni mësoo am naqar waaye lu sëñ bi bëgg daal mooy li mu doon dénk sëñ bi mooy ñu muñ balaa yi ak lor yi waaye nag ñu sax nag si noppi gisoo nit dafa war a di noppi bañ a wax loo xam ne ndax wax su bëree rek di nga dem ba wax loo xam ne macha allah bëggoo ko woon te doo ko seetlu ndax wax ju bari dina dugal boroom waaye nit day wax ba dugal boppam ma nga tribunal ñu war koo àtte ndax lu mu waxoon lu yaakaar naa loolu la ñuy gis waaye nit dafa noppi ba nu yóbbu ko di ko àtte loolu moom gisaguma ko fenn kon buñ demee tamit ci Nahju téere boobu nga xamee ne ku tedd gi def na ko di ko fekk sëñ bi ba tey tamit dina soñu ci noppi ndax ma nga naan wasturil ayba mastataxta bi sumti inna fi sumti rahatan li samuti waj'al sumta in ajabta jawaban rubba xawli fa jawabahu fi sukkuti Sëriñ Tuubaa nee na bu la dara yéemee ñu laaj la dara xamoo ko nee na da nga jël noppi muy sa noflaay ndax bari na laaj yoo xam ne lay tontom mooy nga noppi waaye bul nekk nit koo xam ne doo ñàkk xam dara luñ la wax même boo xamul sax dig na defe naa yaakaar naa loolu lépp nekkul la gën soo xamul rek noppi ndax loolu mooy gën ndax Sëñ Tuubaa nee na bari waa na laaj boo xam ne lay tontu ba mooy nga noppi soo noppee rek ñu xam ne macha allah tontu nga ko mooy xamoo ko waaye ay defe naa yaakaar naa nga xam ne doo delloo mukk ab laaj xaw ma ko doo ko wax mukk di nga wax loo xam di nga wax loo xamut loolu nag sëñ bi dénk nañu ko ndax dénk na ko sëñ bi fii macha allah waaye buñ demee ci Nahju tamit mi ngi ñu koy dénkaat kon noppi lu am solo la waaye nag bu dee noppi jigéen xam ngeen ne jigéen sunu borom subhanahu wa taala day am lu mu def ci moom muy secret yoo xam ne lu ci ëpp mën naa ne jigéen moom mooy ki nga xam ne moo koy xam waaye bu fekkee ne teewutu làmmiñam rek loola mën naa am ay jafe-jafe ndax suñu xoolee sunu royukaay bi di sunu maam soxna Mariama Bousso macha allah moom mi nga xam ne royukaay la ci lépp macha allah gis ngeen noppi gi nga xamee ne defoon na ko moo waral sunu jàmbaar ji ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi mu nekkee ak moom mu nekk tout tànk si duñ mën a wax macha allah nga xamee ne daan na feeñal ay mbir te booba asam eggu fa waaye soxna si noppi gi mu noppi loolu moo tax macha allah secret yooyu mën koo téye ndax bi nga xamee ne ànd naa ak moom di root bi nga xamee ne baag bi tàbbi na ci teen bi moom ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba moo wàcci dugg ci biir teen bi génneel ko ba pare delluwaat ci ginnaawam nga imaginer bu doon ñun suñu jamono ji waxuma la tout tànk di feeñal loolu waaye dangay gis suñ mbokki soxna yi sama classe ki dangay am gone sax mu nekk tout tànk boo xam ne ay weer rek lay am waaye mën naa juum sax wax benn mot boo xam ne macha allah waru koo wax mu ngi mel ni gone guy nàmp am ay ñeenti weer yenn saa yi mu juum wax benn kàddu nga yaakaar nga daal di koy siiwal ndax bu fekkee ne gone gi dafa juum tudd sa tur
da ngay gis ne bu boobaa waa kër gi yëpp dañ koy yëg ya wax na sama tur dégg nga ko nee na nangam loolu lépp jigéen dafa waa jigéen li nga xamee ne moom la suñu boroom war a boole ku ne moom la war a booleeg wàllu yiw bi moom la war a booleeg sëriñ bi moom la war a booleeg ku manti doon nga xamee ne am na si ñoo xam ne macha allah bu nekkee tout tànk lu ne mën nañ koo wane waaye bu fekkee ne yow yaa ji moomu saw làmmiñ loo gis ci xale bi wax ko bu boobaa loola day indi gàllankoor moo tax yenn saa yi da ngay gis koo xam ne day am doom mu am lum judduwaale waaye aw làmmiñam ak siiwal bi mu ko siiwal dañuy xëy rek ñu ne xale ba gaañu na loolu lépp nag ñàkk te suñ làmmiñ moo nu koy teg kon sëñ bi mu ngi dénk ak noppi waaye nag nee na ñuy noppi di téye suñu làmmiñ macha allah loolu nag war na góor war na jigéen rawatina comme ni ma ko leeralee jigéen moom macha allah moom moo ci rawati ndax jigéen la suñu borom làq lu bari macha allah kon ñu koy bàyyi xel di roy ci soxna su tedd ci di soxna Maam Jaara Buso macha allah yàlla nu ko suñu borom fayal te taaf ñu ci barke macha allah nee na sëñ bi nee na buñ ko defee tamit boole koog nag mën a yanu mën a supporter lépp lu manti doon lépp loo xam ne dal na sa kaw rek nga jim ko supporter loolu bokk na ci tedd ngay jikko kon sëñ bi nee na buñ muñee balaay muñ dogali di téye suñu làmmiñ mën a supporter lépp lu manti doon rek macha allah dinañ ci am ndam kon xam naa ne wasiya bi jeexagut dénkaane bi jeexagut waaye dañ di xamal ne dinu dese ci waxtu macha allah bareetut waxtu wi daanaka dëgmal na moo tax dañuy wàcce suñuy kàddu fii rek di jaajëfal ñëpp di jaajëfal ñi nga xamee ne macha allah ñu ngi topp ci télé bi waaye ñu ngi topp ci wàllu internet bi macha allah di gërëm ñëpp di jaajëfal suñu cameraman bi macha allah sëñ Modou Cissé di leen jox di daje rek incha allah ba suba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati